Gilles maa ngi lay nuyu di la siyaare. Baye Niass maa ngi lay bëggee waa Sans Frontières 221. jaajëf mais parfois damay dégg àllub kaañ quoi lan moo waral àllub kaañ. oui àllub kaañ parce que kaañ a nga fa àllub kaañ boo xoolee ñoom sëñ Assane Salam mag ñi ñoom ñoo ko tudde wooy parce que génération yi seen xam-xam yeggul woon ci ñu wax leen ressources yi fa nekk quoi mais comme yeggul woon ci xam-xamu ñu wax ñu ressources yi fa nekk wala bu ñu ko doon wax génération yooyu ci ginnaaw ay siècle duñ ko comprendre ñoom ñu tënk ko rek nekk àllub kaañ di xaar ñun ñu ñëw xam kaañ gi fa nekk quoi kaañ gi mooy boo xoolee Cheikh Anta li muy wax ne foo gis pétrole kii mu taxaw sexaw gaz a nga fa tëdd pétrole a nga fa tëdd àllub kaañ bi lépp ay sexaw la léegi nag sexaw yooyu moo fa nekk ak zircon moo nekk ci àllub kaañ man par théâtre laa ko doon film nii ay àllub kaañ ay gars yi di woy di tàcc di fecc ak waaw mooy li Senghor joxewoon nit ñi comme liberté rek liberté football liberté navétane liberté tànn béer après liberté théâtre waa théâtre kat yi ñoom ñoo ko théâtre comme noonu gëlëmal nit ñi otoraay dexeetu na àllub kaañ garab yay fàq suuf say jalaañoo tey ma jalaañoo ba saay butit jalaañoo fekk affaire yi du ay affaire yi butit yu jalaañoo ay garab yu fàq mais foofu teraanga fa nekk xam nga li wala kon gars yi dañuy làq affaire yi quoi waaw kay léegi théâtre yooyu ay dañ ci tëgg ak way lañ ko tegoon quoi xam nga otoraay dexeeti na àllub kaañ garab yay fàq suuf say jalaañoo foofu lañ ko tegoon fekk kaaña nga fa jaajëf